muy jataay bu am solo ci diine muy fàttaliku jëmm ju tedd jëmm ju kawe jëmm joo xam ne defar rekk ko taxoon a jóg defar rekk moo doon ab liggéeyam waaye nag daldi noonu la suñu Boroom tëralee àdduna yonente bi dafa wax ne ji yonente bu ne am na ay ansaar ñu koy jàppale ak i xawaari yoon ñoo xam ne dañuy jël am njàngaleem di ko jëfe di ko tasaare waaye ñi leen donn muy nit yàlla yii yët noonu la suñu Boroom doxale ak ñoom ku ci ne ci ñoom rek dana am ñu la yëgle sa yëg di la jàppale ci sa liggéey ci bi ngay teew di ko tasaare yët buñ la gisatut kon li nu booleeg sëriñ bi mooy li daan boole saxaaba yi ak yonante yi muy yëg-yëg mu mel ni kon diggante ak sëriñ ak taalibe diggante ak sëriñ ak taalibe weesuwul bokk yëg-yëg bokk fu ngeen jëm yàlla jiital ko nga nangoo topp ci ginnaaw loolu rekk mooy maanaam ak sëriñ ak taalibe moo tax ku xamut nag xamut ña koy weddi mbaa ñu di ko nattale mbaa ñu am ci ay wax ñàkk xam rekk la moo tax am na benn mbokkum taalibe mu may nettali ni dafa nekk Ndakaaru di fa commerce am benn client bu baax ci moom di jënd ci moom lu bari ba nee na benn bés mu ni ma dañoo am waxtaan bu suba ci heure sàngam ndax mën naa nekk ma ne ko waaw bisimilah nee na ci suba si ci waxtu woowu mu ñëw indaale aw këyit bind ko ba mu fees ak i laaj nee na bi mu ñëwee toog ma ubbil ko bitel boisson mu tàmbali naan daal di ni ma ndax mën na noo tàmbali waxtaan wi nee na ko mën nañu ko tàmbali mu ni ma li may jëkk laaj mooy ndax weer dafa sant Mbàkke mbaa mu sant Si nee na ko déedéet weer di santul Mbàkke santul Si mu ni ma lu tax weer di feeñ yow nga wax ne bu ko waa Tuubaa gisul duma woor duma wori maa ngi tam ma dikk ni bu ko waa Tiwaawan gis duma woor loolu fan la war a tegu ma ni ko waaw yow jàngal nga say doom diine dinaa ma ne déet baal ma àq sax yow si jën bopp rek ndax jàng nga diine ba lu ca yàqu nga mën ko defar bu julli ko yàqoo mbaa koor gi yàqu nga mën koo defar nee na ma ne ko déet jàngu ko nee na ko jàngoo ko jànguma ko bu ma toppal ci ginnaaw Tuubaa yow toppal ci ginnaaw Tiwaawan ndax li ñuy def dina jub nee na man waaw foofu moom yaay nga ma fi waaye nag bi ma waxee loolu nag daal di lem këyit wa àggaliwut laaj ya tey daf maa bàyyi ful na ko te jëlee teg man dara mu mel ni kon ñàkk xam bari na lu muy indi lu muy waral waaye nag dafa bokk ci liy dimbale doomu aadama ci mu am li mu bëgg mu xam fi mu jëm bala moo jóg xam fi nga jëm jëkk ngay jóg dana dimbale nit ki ci bëgg-bëggam moo tax walla fii di wax ni mën a waaxu xamu yoon a ko gën mën a waaxu xamu yoon a ko gën kon xam fi nga jëm xam yoon wa ngay jaar pour egg fa lu am solo la ci nit ki ngir mu am li mu bëgg waaye nag waxuma africain yi waaye nit ñi ñaata ñoo ci xam fi ñu jëm buñ jógee bootul ci 3% lay toll ñi nga xam dañoo jóge rek xam fañ jëm bootul ci 3% lay toll loolu nag indi na coono bu bari ak njariñ lu néew ñàkk xam fi nga jëm mën naa andi nit ki sonn coono bu bari te njariñ la lu bari nit nag da di bu xamul fi mu jëm fokk dafay palamtu rek day mën di làmbatu te boobaa dina sonal boppam
sonal nit ñi waaye liñ jëkk a soxla ci nit ki daal mooy mu xam adduna bii mu nekk lan moo ko fi indi xam li war a nit ki war a jëkk xalaat mooy lan moo ma fi indi lan sëriñ Saliou daan wax lu bari daan wax ne nañuy fàttaliku li nu fi indi te bàyyi nu fi kon nit ki li war a jëkk xalaat mooy lan moo ko indi ci adduna ak lan moo ko fi baax lan moo la fi indi ak lan moo la fi baax ku ne ci noonu bi muy jóg ñëw France gi ñëw Marseille dem Paris fu mu mën a doon danaa am lu la yëkkati ba nga jóg dem fa boo ko xasee xam rek da nga noppal ndax bu fekkee da nga ñëw ngir jàng si jàngukaay yaa ngi ne boo ñëwee ngir liggéey si da ngay dem ci entreprise pour wut si liggéey waaye adduna lan mën fee ndax dañ ko bàyyi xel ne lan moo nu andi ci adduna bi ñu nekk. yaakaar naa xam li nu indi ci adduna aajowul njàng mu bari aajowul gëstu bu sori ndax aaya bi wax ne wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun jàpp naa ne boo jubluwutoon jàng sax dina dugg sa nopp da nga benn nga dugg ci internet bi gis ko koy wax mbaa nga taal ab rajo mbaa nga taal ab télévision waaye fokk rek nga dégg ñu ne la yàlla nee na wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun te danañ la wax ne la muy tekki mooy may bind nit ak jinne dara taxul mu bind lu dul weesu bëgg ñu jàmm loolu yaakaar naa xam gi aajowul njàng mu gudd ku juddoo ci environnement état rek da nga ko dégg mel ni nit bi muy ñëw fii ci àdduna dafa jóge ci yàlla waaye bi mu agsee ba ni cëpp rek la ne ku dëpp jamaat ci yàlla moo tax suñu borom bi wax ci alxuraan innaka kaadihun ila rabbika kadhan fa mulaaqi yow doomu aadama di da ngay dox jëm ci sa borom di sonn waaye fokk nga daje ak moom waaye nag dajeeg suñu borom ca yoon ba mu bëgg nga jaar ca pour dajeeg moom dafa am yoon wu mu rëdd nga xam ni ku ca jaar daje googu mooy gi mu tànn yoon woowu la ñuy tuddee diine nag xam-xam yi diine nag ñaari xaaj benn bi parce que gëm rek lañ ci soxla ci yow nga gëm ko rek bi ci des jëf ñaari xaaj la benn bi dañ koy gëm benn bi dañ koy jëf kon diine ba dina jeex ngëm la ak jëf waaye ngëm gi nag mooy dàtt bi jëf ji ay bànqaas yi ci bànqaasu bànqaas nag du sax ci dut ab dàtt comme ni nga xamee ni ab tabax du mën a tabax ci dut ab fondation waaye yoon wi gën a wér yoon wi nga xamante ne mooy tax ngëmub nit ki wér jëfam it baax mooy xam-xam nga xam fi ngay jaar mooy tax sa ngëm wér mooy tax sa jëf it baax yàlla day tere nit ñi ñuy tañaxu day tere ab jaam muy tañaxu wala taqfu ma laysa laka bihi ilm mooy loo xamul bu ca dugg loolu yàlla moo ko wax yàlla moo digle ni lu ngeen xamul rek bu leen ci dugg lu mu mën a doon rek war nga caa dugg na leer ci yow ba noppi ginnaaw nag dal ne bul def ci loo xamut te nit du judduwaale ak xam moo tax yàlla waajalal doomu aadama bi sabab yuy tax mu xam wax ni wallahu axrajakum min butuni ummahatikum laa taalamuuna shay'a wa jaa'ala lakum as-sam'a wal absaara wal af'idata la'allakum tashkurun yàlla bi leen indi ci kaw suuf xamu leen dara waaye moo leen defal nopp defal leen ay bët defal leen ay xol nopp ak i bët lu ci ne aw yoon la wu xam-xam di jaar xol nag mooy taatan xam-xam xol mooy taatan xam-xam kon suñu borom dañuy tere tañaxu waaye defal nañu sabab yuy tax ñu xam waaye nag xam mbir ak gëm ko it bokkuñ nag xam mbir ak gëm ko dañoo bokkut nit ki mën naa am xam-xam te ngëm du fa nekk waaye nag ngëm bu amee pour mu rafetal xam-xam a koy rafetal kon nit ki mën naa xam dara te du ko gëm mooy li alquran di wax ni wa jahadu biha wastayxanatha anfusuhum ngëm moom mayuk suñu borom la gu muy may ku ko neex ak leer la gu muy fab tàbbal ko ci xolu ku ko neex ci ay jaamam waaye nag ngëm day mel ni garab
bu tuuti gàncax bu ñuy doog a jëmbat faaw nga suuxat ko fokk nga toppatoo ko mu doog a màgg walla mën naa lax dee. ngëm buy doog a tàmbali day mel ni garab bu ñuy doog a jëmbat fokk ñu toppatoo ko fokk ñu suuxat ko lu ko mooy mu lax dee. nañuy suuxate garabu ngëm nag mooy xam ak jëf moo tax mu bari ci alxuraan loolu mu boole jëf gëm ak jëf ju rafet. alladina amanu wa amilu saalihaati toujours alxuraan day waxee noonu gëm jëf lu baax. kon gëm xam jëf su borom tënk ñett yooyu ci benn aay muy fa'lam annahu laa ilaha illa allahu wastaghfir li zambik xam aku gëm ak jëf ñett yooyu tënk na ko ci aay boobu. ngëm gi ma wax mooy gëm suñ borom ak la ca aju ci moom ci ay melo gëm yonente yi mu yónnee ak la aju ci ñoom ci ay melo ginnaaw bu gëm gi amee nag nga topp leen moo tax suñu borom ne atiihu llaha wa atiihu rasula wa ulil amri minkum na ngeen topp yàlla topp yonente bi topp it seeni kilifa. kon suñu borom dafa digle gëm ginnaaw boo gëmee mu digal la nga topp yàlla ginnaaw boo topp yàlla mu digal la nga topp yonente bi topp it kilifa yi. wulaatul umur yi mooy ñan mooy borom xam-xam yi ak kilifay adduna yi ak sëriñi tasawuf yi nit yàlla yi ñooñu ñooy wulaatul umur. ñu xamit ni yàlla li nit ki def amalu yàlla benn njariñ bu ko toppee amalu ko njariñ boo ko moyee du ko wàññi dara nit ki lu mu def rek ci boppam la lay dellu si waat. kon lépp lu ñuy jàngal nit ki ci wàllu diine rek na xam ni moom bopp moo ko tax a jóg na bàyyi xel lool na bàyyi xel ni yàlla topp gi amalu ko njariñ mooy gi du ko wàññi dara nit ki lépp lu mu def ci jëmam la dellu si waat. loolu mooy in ahsantum li anfusikum wa in asatum falaha. bu ngeen defee lu baax seen bopp bu ngeen defee lu ñaawit seen bopp. man amila saalihan fa li nafsihi wa man asaa fa alayha. mun wax ne sëñ Fall daf ko fi réewoon man amila ku tibb saalihan tibb neex fa li nafsihi ñenn gën ñam képp wa man asaa ku daggu yat nag fa alayha ci kawam rek. dañoo wax ne sëñ Fall moo ko fi réewoon noonu. moom la suñu borom wax ci hadisul xudsi ni yaa ibaadi innakum lan tablugu durri fatadurruni sama lor jotul leen ko ba dima lor walan tablugu naf'i fatanfa'uni sama njariñ it jotul leen ko ba dima jariñ. mu digal yonente bi ne ko xul laa as'alukum alayhi ajran illa al mawaddata fil qurba. lii ma leen di andil ci aw yow laaju ma leen ci genn pay lu weesu ak cofeel ci mbokk yi. yonente yëpp it li ñu woote mooy wa ma as'alukum alayhi min ajrin la ñuy jàngale laajuñ ci kenn ak pay. ñi leen doon muy nit yàlla it taxawaay boobu la ñuy taxaw duñ jàngale diine mbaa ñuy gindi nit ki mbaa ñu di ko wan aw yoon mukk ngir di ko fayu dara. moo tax Sëriñ Saliou daan wax nun waa kër Sëriñ Tuubaa yi du ñu ànd ak kenn ngir jublu koo jariñoo képp ku ñu àndal rek jublu laa jariñ a tax ku ñu àndal rek ñu laa jublu jariñ. kon loolu laltaay la bu ma doon lal ci nit ki xam fi mu jëm ñu doog a dugg nag ci tomb yi waxtaan wi muy ñetti tomb. Sëriñ Saliou ak i jikko yiñ xam ci moom yennat ci ay jikko yiñ xam ci moom ak ban xeetu yarin la daan yar ak ban teggin lañ bëgg ci murid bi mu yar ba noppi nan lañ bëgg mu mel ko nan la war a mel. loolu daal mooy ñetti tomb yi ñu war a waxtaan insha allah daal di koy tëj. ma wax ni Sëriñ Saliou moom ku ko tudd ku ko fàttaliku rek sa xel na dem ci yar ndax dafa am lu ko suñu borom doon liggéeyloo ci kaw suuf muy yare. message bi mu doon jàllale mooy yar ndaw ñi. yar boobu benn la ci liggéey yi taxoon yàlla di yónni yonente yi di ko liggéey ndax yonente yi ñetti liggéey rek lañ leen di liggéeyloo mu yar ak jàngale ak fàttale ak waar nit ñi. kon buñ ne yar liñ ci gën a jublu fii mooy jàngal nit ki nu muy jëfe lañ ko jàngaloon ci xam-xam wan la nooy jëfe li nga jàngoon ci xam-xam loolu la ñuy tudde yar. moo tax yar du ay wax kese
waaye li nga wax da nga koy def ñu gis. yar dëgg-dëgg la ko tax a jóg mooy génnee ndencite yi suñu borom denc ci doomu aadama bi. suñu borom dafa ndëxañ ci nit ki lu bari. suñu borom bi mu bindee doomu aadama bi lépp lu baax def na ko ci moom, waaye bépp safaane ci moom la nekk. nit ki bi mu juddoo dafa juddwaale yëpp, dafa juddwaale yu baax yëpp a ngi ci moom, yu bon yëpp a ngi ci moom. léegi kii yar lay ab liggéeyam mooy jéem a fexe ba suuxat yu baax yi mu jóg, yu baaxut yi mu jëm koo bay mbaa mu dagg ko gas ko suul. moo tax lépp lu sëriñ bi digle lu nekk ci yow la nga war ko mën a génne. lu mu la teree lu nekk ci yow la mu bëgg nga naxañ ko denc ko bañ ko génne. moo tax Sëriñ Tuubaa daan misaal yar ne yarkat du dara lu weesu da ngay fekk béréb bu takk rib ak mbalit nga ñëw gas ca pegg ba mu xóot nga jël mbalit ma dugal ko ca, fab suuf su rafet si génne woon ci biir pax mi maasalee ko. yar tekkiwul ni jikko yi ñaaw yi nekkoon ci nit dañ ko dindi ba mu set, dañ ko gas ba mu xóot, dañ ko dugal fu xóot foo xam ni caaxaan aggu ca, waaye mi ngi ci moom. moo tax koo topp ba mu sës rek moo la jikko joo xam ne jàpp nga nekkul ci moom ak lu mu yaru yar. moo tax sëñ bi daal wax ne nag foofu ñu ko denc nag moom jikko yooyu ku man ba egg fa nag mutu ko bañ a woon, ku la jot rek mën ngaa taxaw woon ko sa bopp. kon cheikhul murabbi ni sëriñ bi meloon, sëriñ Saliou mooy di wax lu néew di jëf lu bari. loolu mooy tarbiya, mooy da ngay wone la ñuy jàng ci xam-xam nga wone nan lañ koy jëfe. nit ki dégg na ragal yàlla ba tàyyi, waaye lan mooy ragal yàlla? dégg nga yërmande ba tàyyi, lan mooy yërmande? dégg nga itte ju kawe ba tàyyi, lan mooy itte ju kawe? yooyu yëpp ni daf koy jëf nga teg sa bët. itte ju kawe ci ni ko sëriñ Saliou jàngale ci misaal, dem ba am juróom-ñeent fukki at yu tegal jënd 220 tracteurs mu mel ni nam tàmbale woon noonu la terminé ci liggéey bi. ñu xam ne kon kuy liggéey yàlla waroo taxaw, waroo déclassé, waroo taayal. bu doon ku àdduna taxoon jóg naan samay nekkatu ci gone yaa ngi ne nañ ko yoon nañ dem ci gone wax ak ñoom, waaye wane yàlla mooy tax na nga tàmbalee woon boo demee bay jeexal benn melukaan lay doon. te it xeetu njàngale am njàngale la, dafa bokkut ak njàngale ni ñu xamoon. njàngale mooy di wax di gide di mel da ngay gindi nit ñi di leen wan aw yoon rek, waaye nag jëf ko ñu gis moo tax ñuy wax tarbiya. mënta ñàkk, ndax bu dul loolu xam-xam yépp day mel ni daajuñ bi ni ci kaw këyit rek du am benn. yar moomu nag mu daan liggéey mooy tax nit a doon nit. yar mën naa tax nit ki mel ni ku suufe woon ñu yar ko ñu yëkkati ko ba ñëpp di ko seen. moom la sëñ Bay Jaxate wax ni ab yaree tax ñu xëy fab nit ñi teg ca kaw, ñàkkub yaree tax ñu teggi nit ca kaw di ko caw. amub yaree tax ñu xëy fab nit ñi tegg ca kaw, ñàkkub yaree tax ñu teggi nit ca kaw di ko caw. Sëriñ Tuubaa daan wax ne ab yar mënta ñàkk ci nit ki. bu ci jëkk nag moo gën a woyof. benn sa ñaari waajur yar la, buñ la yarut yóbbu la ci daara yar la, bu la daara yarul àdduna yar la, àdduna bu la yarut bàmmeel la yar. yàlla kenn du fa yóbbu ak yaradiku, kenn dem suñu borom du fa yóbbu ak yaradiku. nit nag buñ ko yarut day mel ni ab dof, mbaa sax mu mel ni baaxin mbaa mala. Sëriñ Tuubaa daan wax ne kër gi yar bi ku ko yóbbu nga lépp, ku ko fi bàyyi yóbbu nga dara. kër gi yar bi ku ko yóbbu nga lépp, ku ko fi bàyyi yóbbu nga dara. mu yoonu murit ab yar la. boroom xam-xam yi nag dañoo bind ci yar ak melo yi aji yar, melo yu bari. melo yooyu yépp boo ca xool ci Sëriñ Saliou da nga ko gis. melo yi ñu bind génnee ko ci alxuraan ak wax yonente bi ni képp ku yar te war a réussir ci li nga yar ni ngay mel lépp boo ko liggéey ba ci jëkk mooy yéene ju rafet. yéene ju rafet ak mbaax bu kenn nattabliwut.
xam-xam bu yaatu ci diine ak ci àdduna ak wóor am amaana te mooy luñ la dénk boo koy delloo mu mel nañ la ko dénk woon ba jëles mooy dëggu ci sa jëmmi bopp dëggu si diggante sa borom dëggu si diggante ak nit ñi kooku xool gis ko luñ ci wax rek boo xool rek daal gis am ak xereñ xikma mooy lu mën a doon nga teg ko palaasam doon ko am yërmande loolu dañ ko soxla ci seexum rabbi dañoo soxla ci kii yar mu doon ko mën a muñ dañuy soxla ci kii yar mu am culture bu yaatu dañuy soxla ci kii yar mu doon ku rëy bët mooy lu ne rek na tuuti ci moom lu mu am rek ci yar bi na ko xeeb di wuti lu gën a kawe dañuy soxla ci kii yar mu doon ko ñaw am xel dañuy soxla ci kii yar mu doon ku kawe itte dañuy soxla ci kii yar mu am connexion ak yàlla fu mu toll fii connecte dañuy soxla ci kii yar mu doon ku woyof ku lewet yi ma wax nii jëkk ma di ko détaillé ku ne boo xoolee jëm sëñ bi danga ko gis rafetug yéene ci sëñ Saliou kenn du ko naatale ndax dajale nangami junni nit sa doom néewu ca sa jarbaat néewu ca lu weesu doomi jullit yi nga dajal rek di leen jàngal di leen yar di leen wodd di leen dundal di leen fekk bu ñu wéree te gisuñ benn intérêt àddina bu mu lay dikk lu weesu pas-pas kon yéene ju sell foofu la mën a yem moo tax may nekk xel koom nit ñëw fa ca tool yi ca daara ji di nuyoo daal di ni ma damaa ñëwoon rek ngir seet si daara ji noonu la wax rek man ni ko waaw mu ni ma dugg naa ci néegi gis naa fi photo Alaaji Diouf ma ne ko kuy kooku mu ni ma ab footballkat la ma ne ko boo ko fi gisee nag léegi loo jublu man damaa jubloo wax ni léegi football lu am sport lu am solo la ci àdduna bi parce que day tàppe xol yi nit am na ñu boole xol yi te football boobu kat ñëpp ñoo dem ca stade di ko fa seetaan yi fokk ci télévision la ñu mën a jaar pour ngeen di ko seetaan fii est-ce que bu ñu la indiloon télévision fii dana la neex ma ne ko télévision du ma la neex du ma la naqar na ma ndax du ma la ne araam du ma la aramut waaye nag boo ko indee doo ci teg la neex de da ngay bàyyi ma seet la ma neex la ma arrangé ci yar bi ma yar man ma di ko teg waaye doo seet la neex de ma ko teg mu ne ma dugg naa ci néeg yi gis naa ni dëkkuwaay bi baax na mais cet gi moo manqué cet gi ma ne ko waaw mu ne ko waaw mu ne ma cet gi moo manqué mu ne ko waaw cet gi mu ne waaw mu ne ko waaw léegi dëgg la cet gi bu manqué dafa am cet gu nu ñor fii boo xam ne moo gën a ñor ñun moo gën a ñor sëñ bi cet gi ko ñor mooy cetu xol ma ne gis nga cet googu muy lijjanti bu lijjanti ko moo la mën a may nga am ab chef de l'état boo xam ni doo ko dénk réew mi muy seet nu mu dajalee xaalis réew mi di ko dikkaan ji bitim réew ngir bu rëccee dem jëli ko ma ne ko cet gi si bu lijjanti fii bu lijjanti ko moo la mën a may doo tànn ab ministère ba dénk ko ab poste muy sàcc àll bi di ko yóbbu bitim réew di ko dénkaan ma ne ko cet googu sëñ bi lijjanti fii boo lijjanti ko moo la mën a may doo fekk ab gendarme ba ab policier teg ko ci yoon bi di ko contrôler oto yi si sarse muy jël ñaari téeméer di ko def ci poosam di bàyyi oto yi ñu jàll ma ne ko cet gi lijjanti fii mooy lijjanti loolu ginnaaw bi ma ne ko yow foo bàyyi ko mun ma Dakar ma ne ko yow dafa béyoo benn problème sa kër mu ne ma ay téeméer problème laa bàyyi ma ne ko waaye da ngaa waroon tàmbali foofu ne lijjanti ko ma doog a ñëw lijjanti suñu cet bi fii si di lijjanti ak cet daa ñëw yàlla kon cet ma ne yéene ju rëy yéene ju rafet bu ko amut genn wàllaatu loolu yi doo ko àttan li mu àttan ci loolu yi mu daan def bu dee mbaaxuk sëñ bi moom tur bi sax moo ko muy saalih dafa far tudd sax saalih ndax da daan wax ni man de xawma ku ñu ma tudd sëriñ bi daal dafa bind aw tur rek bind ci as-saaliha nga sëñ Saliou tam as-saalih aji baax lay teg kuy xaritoog moom ak ku xëy noonu yëpp da nga xam mbaaxu sëñ Saliou ndax am na koo xam ne dañ maa nett li genn kilifa gu daan toog di wax ci yoonu murid lu kenn mës a dégg ba benn bés jumaa ja te àgg ñu ne ko sëñ Saliou daal boo fa demoon yaakaar dina baax mu dem sëñ bi wax ko sëñ bi yëkkati fukki million jox mu ñëw di ko tagg bañ ne wax dit xanaa kii du ko fi nekkoon dina waxal ci yoonu murid lu baax ba am ñu fa jóge sax ñëw far xàcc di doon si ay murid ngir ni la leen naqari mooy seen mbokk ya dee ca li mu leen jëkkoon di wax lañ jëkkoon a dégg ña ca dee ñooñu moo leen jaaxal waaye
loolu mooy jikko ju rafet mooy bañ a xam sab noon bañ a xam sab soppe def te lépp te yàlla képp tax. bu dee xam-xam sëriñ bi dajale woon na ci xam-xami àdduna ak diine li gën a jafe ci xam-xam mooy yàqeen mu àggoon ci daan wax dong yi ni leen lii ma leen may def làmbatuma ko fii ma leen teg mooy yoon li gën a jafe mooy topp ci ginnaaw nit mu xam ne lii mooy def mooy yoon wa fii ma leen teg mooy yoon wa lii may def làmbatuma ko loolu daan wax. benn bis it nee na ma yoonu murid bi leneen lañ may jàngal lu dul moom xam naa ko. waaw bu fekkee nag amaana bi ma doon wax te mooy am ak wóor ba lu ñu la dénk boo koy delloo nga delloo ko mu mel na meloon bu fekkee amaana mooy loolu waaw Serigne Saliou alal yi ñu daan dajal di ko jox murid yi di ko def ay day di ko jox am na ci seex si ñoo xam ne bu masaan joxe seen addiya dañ ci boole ak almet wan ko ni ko bu leen neexee sang taal ko dañ la ko jox addiya génn ci te taxul mu nangu ko moomale boppam de teewul da koy teg ne tuddee ko alali Serigne Touba benn dërëm du ko jëfandikoo du ko jox waa daara ñu jëfandikoo ko benn dërëm. benn bés damaa ñëw ci kër gi fekk wàññi naa waa daara ji am naa boobu ñaar fukki jëwriñ ci daara ji jëwriñ ju ne war a am ak satla gu muy tàngale kafe satla gi juróomi téeméer lay jar kon ñaar fukki satla yi fukki junni la ma ñëw di ko topp ba sonn daal di dem xel koom yebal benn xale ni ko da ngay fexewu saa bu sëñ bi gëstoo dina la gis xale ba di ko topp ba sëñ bi ni ko dañ maa digg ay satla yu ñu fa war a indi te su ma ko jëndee ba noppi ñu indi yooyu loolu ak yàq lay doon ngóor si ñu wax ma ko ma ne ko xam naa li nga xuuse moo tax sëñ bi wax la loolu la boo ñëwee sëñ bi moo ñu daal ma sa ndaw li de mat ndaw sëkk ma ne ko damaa xam ñi moo laa topp ab xaalis moo tax ma ne naa yebal ko ni ko xamante li muy def dara rek saa ba geesoo gis ko